asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokkum taalibi Adama Diouf ibnu Sëriñ Umar Diouf xasaayid mooy leen di nuyu te di leen siyaare waata ñuy fàttalante rek ci njariñal salaatu ala nabi ndax yàlla sunu borom bu waxee yaa ayyuhal lazina amanu yéen way gëmbi sallo na ngeen julli ci yonente bi alayhi salaam daa di waxaat inna allaha wa malaikatahu yusalluna man ak samay malaayika ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu fas yéene leen a baaxe salaatu boo xam ni dangay taqalikook iblis ba faw ak lépp loo xam ni méng na iblis te ngay taqook rasulallahi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak lépp lu taqook moom rek te ngay sunu borom dana la defal tamit xusnal xitaam mujj gu rafet kon na kenn ku ne fexe ba am ci pëseef danaa ko benn ngir ñi nga xam ne mënuñu ko jàng ànd kook man bismillah wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan nufaariqu biha iblisa wa ma wallahu wa nulaasimu biha rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa ma wallahu wa nahusu biha husnal xaatimati foofu layem salaatu boo xam ni dangay teqale kook iblis ak lépp lu méng iblis dangay taqook rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam tanki làq tamit bi ci moom julli gi xusnul xaatimati yàlla na sunu boroom nangul mu nekk yóbbalub bis te ko ci jot nga fexe ba ti saare ko lu mot juróomi nit rek yàlla na nu yàlla nangul ci barke borom Tuubaa barke Cheikh Saliou